jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Car la police sénégalaise est en train de mener des enquêtes gars yi police mu ngi enquête gars yi xaw ma fu ñu jëm Sénégal ndeysaan xaw ma fu ñu jëm. ku nekk di wax tëb di dal jiiñaate ku nekk ñu jiiñ ko rafetatul d'accord tuma Aziz tey bëggoon na tëdd bu gën a calme bi ndax moom day julli bokkul ak yéen ñi di jabatu ñu dugg ci virus bi ma doog a dugg foofu am na virus bu ñu leen andil na leen variole du singe xaw ma variole bi xaw ma virus du singe xaw ma dañuy fen y a pas de virus. C'est un faux virus dëgg moo ma sonal ñu yéegal niveau bi ci pour wax leen ne amul virus dafa amoon fan yële virus bi fi amoon ba màggal Tuuba kese amoon fi muy coronavirus ci jamono kan lañ ko andi woon système bi moo andi woon coronavirus pour mën a gaañ Donald Trump. élection américaine lañ jëmaat fileeg mois de novembre bu dee Trump leer na leen ni Trump day gañ variole du singe bi dafay màgg law ci àdduna bu màggee law ci àdduna dëkk yi jaay dëgër bopp te mënuñu defaral seen bopp xaalis foofu la wax ji nekk y a pas de virus variole OMS faj na variole ba ne variole existeetul variole mënatul am te man tey damay dem sur le domaine un peu militaire waxuma carrément militaire de pour wax leen lu fiy dugal virus yi kooku du waxu live dañ leen di junj rek pour ngeen xam junj doy na borom xel lépp ay code moo koy wax yéen ñi ci vacciné woon guerre bii ngeen di gis mu nekk Ukraine yéen ñi ci vacciné woon bu dul woon tey guerre bi satellite yi am problème ba Poutine yàq ko bii heure virus bi yéen ñëpp dañuy toog fi ñuy toog États-Unis commandé ko nokk leen virus bi seen biir yaram loolu la Bill Gates andi woon Sénégal ak Daouda Ndiaye mooy yéen ñi defoon vaccin coronavirus si virus boo xam ne amul ñoom ñoo ko créé andil leen ko virus mënatul am ci àdduna comme li ngeen gis ñu naan la balaa la fen loo ñëpp génnee ñëpp ñuy wax waxu balaa c'est archi faux ay bombe biochimique la te bii pas fan la virus bi njëkk feeñ Mauritanie yéen ñi ne Poutine du fi dugg waaw Poutine du dugg Afrique mais virus bi xam nga fu muy jaar ay Mauritanie Sénégal ñëw ndax lan kañ la virus bi laal Mauritanie après attaque Mali bi virus bi c'est pas quelque chose de naturel c'est une arme typiquement militaire variole du singe bi c'est une arme typiquement militaire virus yi ngeen di gis sida c'était une arme militaire non mujjee ngeen ko découvrir ñu wane ne militaire américain yee ko fi dugal Afrique oui ou non même paludisme bi ngeen di gis dafa am yooyoo xam moo leen di màtt bu la yooyooyu màttee te programme di nga naan garab boobu di la wàcculoo te garab boobu di la wàcculoo ça te rend impuissant mënuma dugg ci lépp ndax bakkan da ciy xaj te man saa waay dama njaboot te dama xeex ba xaw a sacrifier njaboot gi moo tax xeex international bi dañ ciy junj rek génnaat si guerre baa nga Israël Palestine ngeen foog ne si ñoom lay jeexee vous vous trompez guerre bu nekk Israël bu Palestine nekk Russie Ukraine fan la commencé xeeñ Algérie ak AES muy lan ñun waa CEDEAO ak ñoom weddi leen gars yi commencé nañ yónnee ay bateau ci dëkku CEDEAO yi teg ko fan ay bateau de guerre di la may bateau de guerre boo commandé wul Norvège Belgique wala keneen ak keneen ñëw may naa Sénégal bateau de guerre boo commandé wul lu tax yéen médecins yi tubaab du defar loo xam ne amul antidote yi le Bill Gates di defar après génnee ko xaalis jaayaat ko suñuy état defaat ko xaalisam
piqûre leen ko yéen ñu ne leen waat vaccin parce que lan vaccin pis bi ñu njëkk a def dafa raté léegi foog ñu def vaccin bi pour lan Donald Trump du mën a fallu ci kaw virus parce que moom American first lay woote. Poutine moo daggal virus coronavirus non bu daggalul xeex bi virus bi day génn te bu virus bi génnee dinañ xam ne xeex bi day dagg am du dagg te lu ma si metti nag virus bi xoola ñun Afrique lañ ko affecté ba def ci tuuri golo gi encore une fois golo singe dañ ci defaat ñun ñu war koo nangu consommer ko commencé di sensibiliser ñëpp di ma ko yónnee te man ma xam ne lii c'est typiquement militaire mais ndeysaan civil yi ñu ngi calculer médecins yi ñu toog naan leen diw dee na ku nekk di ko gëm fekk c'est archi faux je signe je persiste du ma dugg ci chiffres yi du ma dugg ci code yi ñu ko defaree du ma dugg ci armes yi koy tirer du ma dugg ci façon ndox yi ñu koy def du ma ci dugg ndax sama yoon nekku ci man bu leen sax sonn daa am fu may yem sama àdduna nit mënumaa déborder loo vase li may deewaalee nar a bëri préparé wu leen dinañ leen yóbbuwaat hôpital yéen ñiy vacciné wu laay njëkk waxal man ak sama mbootaayu hébreu bi ma bokk di àndax ñoom de seeni doom fii France je signe je persiste amul hébreu bu fi doomam vacciné wu su coronavirus amul. Ça n'existe pas amul je signe je persiste je défie quiconque fii en France amul yenn vaccin yu ñuy imposer on n'ose pas imposer ça au peuple hébreu xalaatoo ko sax waxuma juif de hébreu ak juif bokkul Rastafari hébreu ak juif ba tey bokkul lépp ay code la ci biir diine ji mu ngi mel na salafiste wahabis murid tijaan ñeseen layen pour lan loolu am kon hébreu ak juif bokkul ak sioniste bokkul mais ñoom ñëpp dañ leen naan juif te ñoom ñëpp bokkuñu xeet ba tey virus bi ku ci jaaxle ñàkk xam adduna la ak ñàkk xam Sénégal ñun lan moo tax ñu ne projet bi buñ ko ngemmulee gars yi de ngembee ko def ko taatu neen sànni fële ndax xam nga leen virus bi bu ñëwee état ne day wàññi dund te man mu leer ma ne lii day yegsi parce que Donald Trump mii bu naree tàkk lii day yegsi waa léegi bu yegsee ñu bloqué waat xam nga état nu ñu leen di sanctionné adduna la ñuy bloqué xam nga ci lan transport kenn du tukkee te xam nga rek commencé nañ ne Mauritanie Afrique de l'Ouest moom jàpp nañ ne Sénégal dañ koy teel a ber buñ ne kenn du tukkeeti fa la ñuy njëkkee xoola xam nga Ousmane Sonko mu ngi naan impôt lay jaar te félicitation Sonko félicitation américains yi am na bourse boo xam daaw ñu ko mayee di jaay reewandi wala dañ koy jël si consulat yi ba mu neex leen ñu maye ko ba mu neex leen duñ ko mayee ren dañ koo yónnee Sonko ni leen baax na bourse boobu Sénégal soxloo ko moom dina jox étudiant am ay bourse félicitations Ousmane Sonko félicitations monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ndax da nga ko accordé direct moo tax ñeneen ñi ñu ngi wax di manipuler Allahu akbar sénégalais lii ngeen di wax lu la wóor dafa wóor Sénégal fi ñu jëm ni Ousmane Sonko ne day wàññi dund bi virus bi dugg si ñun Sénégal defaruñu xaalis léegi moom fan lay jëlee renforcer xaalis impôt mënul génnee budget Sénégal mënul génnee 7000 milliards c'est impossible ni port ni douane ni rien dara mënu ko génnee xam nga lan moo ko mën a génnee yokk denrée de première nécessité yi moo taxoon mën a ko wàññi teel na kenn mënul wàññi dund gi dëgg moom ma somal loolu moom gars yi sama bakken laa ci teg ndax dama xam fi adduna gi jëm pour ñu wàññi dund gi moom foog ñu am suñu xaalisu bopp foog ñu am suñu xaalisu bopp nee naa la man dama def ay calcul kilo ceeb mu ngi yéeg nee naa leen d'ici le 10 septembre affaire yi day yéeg de 10% encore une fois lépp loo xam dañ koy importer ñun Sénégal lu ñuy exporter boog day yéeg de 10% ñun li ñuy importer day yéeg de 10% mais ñun suñu yéeg en CFA lañ koy calculer ñoom buy ñëw en dollar lañ ñuy calculer te ba pare day jóge ci dollar bi jaar ci euro bi ce qui fait que ñun buñ doon jëndee tey $100 bu nekkee 100 euros tey da lay defal ñaata bu dee 100 euros yi 65000 des fois $100 yi day wàcc des fois $100 bi day yéeg kon problème boobu la ñu am saa nga dem calculer $100 muy 55000 francs de nga ñëw France ne la déedéet da nga ñu koy fay en euro da ngay obligé fay 65000 donc muy 10 000 francs de plus si li nga calculer yëpp loolu la France commencé def si opérateur économique yi moo tax Sénégal taxaw Guinée Bissau am pénurie Guinée Conakry am pénurie Gambie am pénurie dëkk yooyu yëpp am pénurie actuellement
ndax xam ngeen lan affaire yi day waaj a yokku léppay yokku lépp day yokku à partir du 10 septembre non waaw 10 septembre buñ demee ba le 15 octobre nag affaire yi day yéeg jusqu'à 25% les denrées kooku je défie quiconque tey je défie quiconque maa ngi koy wax di ko répété waat je défie quiconque état nag xaw ma nu muy def ba régler problème boobu su fekkee si patron de presse yi nga basé wu pour régler loolu mënut a nekk ñii liñ la yoreel kenn du ko génnee goxi ko jox la ko sur place mënut a nekk dambit ñenn ñi dinañu fay ay 20 millions d'ici 50 ans ñenn ñi 15 millions d'ici 50 ans nous on connaît la justice ñoom dañuy rëy làmmiñ ñi di wax rek moo tax du ma wax ak ñoom mais sénégalais yi jaaxle nañ te seen jaaxle foog nga wax leen dëgg mooy defar gu ñu weccit projet bi dinañ ko dérouler d'accord de ci kaw virus bi du génn ci kaw problème international du am mais ce problème international yi c'est déjà lancé c'est déjà acté Israël Palestine tàkk na Yémen day tàkkaat virus bi mu ngi ñëw Chine Hong Kong day ñëwaat nga ñëw côté Mali Russie dajewaat na fa ba léegi yaa ngeen gis Russie dafay obligé retirer ay hommes pour que Ukraine retirer ay hommes xam naa yëgu leen loolu yëpp ndax da ngeen rëy làmmiñ doo leen contrôler dara Russie récupéré na ay hommes moom déjà li ko dese il avait 72 hommes au Mali ñu rayal ko ñaata 46 hommes ñaata hommes ñoo ko fa dese retiré na ñëpp ndaxte Wagner jóge na Russie depuis ba seen chef boobu ñu rayee ko foofu la fa Wagner jóge y avait des instructeurs russes Sénégal kuy wax day wax lu la wóor te Mali soxlawul Russie pour développer kenn soxlawul Russie pour développer xam nga lu ñu soxlaa Russie jox ñu arme ñu xeex fayee la ressource première point final kenn newul Russie kaay defal ñu oyal ba tey Mali woowul usine russe mu ñëw jaay essence ba tey amul Mali amul tout est français Total moo fa nekk Shell ak lépp fa nekk parce que foofu état yëfu intérêt lay calculer encore une fois AES newu leen dañuy dàq France na France dem déedéet dañ ne gouvernance française France concom bi mu jël teg ko Afrique loolu la Mali ne mënatul nekk ñun Sénégal loolu lañ ne mënatul nekk mais pas dañuy def lii déedéet Sénégalais bàyyi leen di manipuler seen bopp tëdd di saw baaxul moment bi yaa ngeen ci lu leen neex foog ne affaire yi day neex mais day metti jox naa leen date yi le 10 septembre day yokk 10% le 15 octobre 25% d'augmentation mooy am sur tout ce qui est exogène parce que bateau yi day commencer wiiri côté Égypte bi dañ koy tëj Égypte et Israël foofu dañ koy tëj ndax moment yi bu leen sonn xeex bi dafay takkarnaase gars yi dañuy song lu ma leer laay wax waxantuuma usine fournisseurs yi andi ceeb ak buy jóge Brésil ak Turquie ak Biélorussie ak blé bi fi muy jógee ki yëpp fiche yëpp jot naa seen annonce yëpp parce que ñoom dafa am ay note de service ay notes yu ñuy génnee wan na ne fii day yokk parce que ren ci fi ñu jëm nii statistiques yi fi ñu jëm nii mënu leen wax ba denrée de première nécessité du yokku mënu leen wax ba pétrole du yokku mënu leen wax ba gaz du yokku été bii mënut a nekk parce que dañuy changer États-Unis la lépp di dépendre foog naa ne xaw ngeen dégg ndax dégg bi dama koy codé mënu ma wax si lépp parce que lépp c'est typiquement militaire lu ma leen codeel nii kon virus amul ku ko gëm yaa xam bu ma kenn woowaat laaj ma ci virus bi mbaa nga yónnee ma ci virus bi virus amul c'est une arme militaire arme la Afrique lañ ko dóor côté biñ ko dóoree leer na ci biir attaque Mali bi la ñu profité dóor ko commencé di duul naan feeñ na Afrique dañuy duul variole amatul le variole existeetul OMS da ko éradiquer ñëwaat ba tey naan ñu variole golo yéen africains yi da ngeen salte variole golo moo leen dalaat c'est archi faux ñu ñëwaat ci ñu Sénégal saa yi man genre live yi du mu ci nangu di live de am na ay secret militaire yoo xam ne on la garde bouscouche yi dañuy rendeek ñoom sinon xam nga rek dama njaboot yu bëri munoo dem waxtaan ak ay gor ay kilifa ba pare génn ñëw ci live rëtëtëtët wuy sama man xaw ma loolu négatif. Sénégal mu ñëwaat ci Aziz Dabala sigil ndigaale ku nekk benn bisimilahi rahmaani rahim moytu seede lu ñaaw ci nit dafa baax. kilifa yi bëri woon nañ ma dalal ma non mun leen defar seen projet ba pare nga ñëwaat saltel lu ma de mais ku rey dafa daggan ñu rendi la ki def lii moom dagganutul muy dund sincèrement il ne mérite pas de vivre. ñeneen ñi rek laay wax booy yéen ñi nekk ci internet bi ñi nekk waaw yaa ngeen di wët buzz
yaa ngi ñu jiñaate mais man ak sama âge bu tuuti bi ma am sama expérience dund naa loo xam sama adduna moo may rongé moo may tere nelaw te bëgguma yéen mu dal leen yéen la jeunesse. yaay jàmbur bi ngay jiiñ wala bàyyi jàmbur bi ngay jiiñ te dara wóoragu la mu ngi toog ak njabootam toog seen biir kër dootul xaj ci adduna moment bi dootu fa xaj gars yi dama xam lu nekk ci jiiñ parce que maam Serap Fall dañ ko ne mu jëm jamono lan mooy am mooy mu ne da ngay nangu tuuma ku nangu tuuma rek ñeme muñ yéen ñi ñu tuumaal nangu leen tuuma gi ñeme muñ ndax dëgg day feeñ c'est très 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 important du ma dugg mukk ci polémique ay détails parce que Sénégal man je ne comprends plus da ngay toog nit ñi di ma yónnee ay vidéo naan ma jàpp nañ ndeysaan maire yaa ngi ci sonn ñii di jooy ñii di kii Aziz yal na la yàlla yërëm ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yal na la yàlla yërëm yal na la yàlla yërëm borom père da nga tàng bàyyi sa rey yi bàyyi sa dee yi man de fu may reyee ñi duma ko fekkee yàggul jox naa ko numéro benn artiste ma ne ko mu ngi waaj a génnee single bu génnee bëgg naa nga feccal ko ay code la code allahu akbar ki def li dina fay ci mi sëñ Bamba day fay bu ko police jàppee day fay bu ma ko jàppee day fay Sidi Diop ma koy ñaanalaat la justice bàyyi leen booy bi mu dem booy bi warul tenir exemple téye ngeen ko ni suba férié la da ngeen di jëmbal déedéet waroon ngeen bàyyi bi booy bi tey mu taxaw ngeen bàyyi ko quoi mu dem lijjanti permem il est très jeune te ngaaka mooy dugg ci cacophonie nandite du dugg ci cacophonie ay code la bàyyi leen booy bi mu ñibbi sincèrement man moom Pikine lu leen dal nii man sincèrement Pikine moom sincèrement moom ay xaw ma lu may xoolee sama grand baboy sincèrement grand baboy ak grand ndaxte ñoon yéen waa kuréel gi grand yi foog kuréel gi waa tey tam ñoom ñu bëri woon nañ ma kuréel gi ndekete grand yi bëri ngi dund ba tey mais dañu màgget ku ci wax ak yow nga xam ay mag lañ kuréel gi tey ñu bëri woon nañ ma ne ma booy doo fàtte waxal expliqué ko booy yi si yéen la jeunesse kuréel gi dafa amoon 1998 Pikine kenn sañu foon agressé kenn sañu foon sàcc man tali bu mag dama fa doon fomp ay oto waaw ay noq yi métti la ma fa ñoom taw na Baye Fall mu jee dóor tànt par quatre ndax benn kilifa moo fa romb nuyu ma payi nar ma rey lépp ay code la adduna moo tax Sénégal dellu si leen seen xel si yàlla tey bu ñu reyoon seen mbokk doo leen toog ji live di ko jiñ ay raqam ak ay ko jege déedéet gars yi revenez sur terre te projet bi yéen agresseurs yi laay waxal da ngay wax ma gis agresseurs yëpp di jubile naan état de droit lañ nekk état de rendi lañ nekk nii peine de mort bi Ousmane Sonko di ciy jógal boppam enquête bi gouvernement bi si boppam désormais moo ne désormais enquête meurtre yëpp lañ ci jóg parce que mënul nekk ñii falooguñu ñu am 40 meurtre nii mënul nekk on a 40 meurtre loolu leen yëgul loolu yëg ak loolu leen yëgul depuis le 25 mars ak léegi 40 yoo xam dañ leen rey nit moo leen rey du accident du dara rey ñëpp commencé nañu maar nag Pikine Père de Gaulle foog ngeen jóg dëggal seen bopp Baboy grand frère Baytir foog ngeen jóg dëggal seen bopp tey déggante nañ ñu waaw jubilé paasu màggal gi man la concerné moo tax maa koy distribuer sama bopp kooku duma ko sasox kenn kooku sama yëfi bopp la mais nag foog ngeen jóg taxawalaat dëggal Pikine non Ousmane Sonko kaaw Mariama Sagna bi da koy réglé yow kooku na seen xel tey man Sonko dama fogoon ne mu ngi nelaw ndekete mu ngi mattat waay yow pour lan buugaan fipp moo ko xam doomu adultère boobu booy amul peine de mort de justice populaire mooy am man loolu laa gëm bu leen fàtte dinaa publier waat sama ONG bi tamay jàppale les jeunes filles mères gis ngeen publicité bi ma defoon bii passé première remise bi ma defoon Facebook Casamance amaat naa ñaari accouchement su ñu leen ko waxee ni kaa la leen def mais man sama équipe am naa équipe bu mag équipe bu yàlla may ñoo xam yàlla may na leen dara bu ñu yenn yi bettee dañ koy gérer am naa ñaari accouchement nii kenn ki 13 ans keneen ki 12 ans nattu boobu la ñu am Casamance problème mu nattu la te comme xam nañ ne léegi damay occupé wu xale yi dañu commencé kenn du nangu reconnaître ndax man booy reconnaître ma lay dóor ci kaso bi aw ma ci kersa tas naa ci ay kër foofu Ziguinchor dëgg ma sonal ba tooboor ñu arrêté ay cours une semaine takk yaayee xale muy def 6e mu ñëw ak biir
ku ma biiral suma papa ndekete jëkkëru bi sax papam jëkkëru yaay ji kaso bi laa ko noq village bépp génn ay gàllaaj ak xëram ñoom ñoo dee seen biir pa man maa ngi nii toog ba tey dama dawal sama oto ñëw toj nday seeni xërëm rombaat leen dem tëj nday waa ji kaso laa def ba tey génnagul lu mu leen wax ni 2014 ba tey génnagul xale bu am 11 ans nga ñëw yen ko biir da ngay katt yaayam chaque jour doomaraam man je n'accepte pas certaines choses Casamance nag c'est dommage nag moom mooy suñu nattu parce que xale yi elles ont trop de temps dëkkuñu ak seen parents seeni maam la ñu dëkkal dëgg moomu sonal man rek bi mu fay doog a dem li ma recherché ci ay baay ñoo xam am nañu ay 30 ans fekk naa leen fa man maa découvrir xeex ba dem xam kuy seen baay màggal Tuuba bii tey moo tax ñenn ñi dajeeg seen baay biir Dakar jëmmi sëñ Bamba bil deex yi ak waxtu bi boo yàgg may dégg looloo am Casamance moo tax des fois ma compter samay doom nit ñëpp yuuxu man sama naturel 9 kese laa ci moom yeneen 12 13 yi ngay gis yëpp moo ma mais damay déclarer pour xale bi am identité man dama bëgg xale buy gëm yaayam xale bu dul xool ndeyam di sëgg comme genre Bougane yi sañul dem Saint-Louis nekk maire moo tax yéen ñi nekk ci diaspora bi loolu ñun dong ko mun gérer protéger les jeunes filles mères là il faut qu'on protège les jeunes filles mères naa ñaari accouchement de ci laa nekk nii semaine bi yëpp taluma sax xool màggal gi leneen laa koy defee fi mu toll nii sama doom yi mënuñu bouger kenn demul màggal yi ñëpp a ngi sig daaj parce que noonu lay demee priorité aux malades man sama philosophie njaboot loolu la kenn du màggali nen daaj parce que du ma abandonné xale yi seeni maam lañ nekk seeni maam jaay bëggëj la ñuy def kuy jaay bëggëj mënut a yore kuy accoucher mais merci beaucoup à la santé madame Dramé docteur Diatta Assane Ousseynou Diatta si gil ndigaale encore une fois yée sama grand médecin Ziguinchor yi merci beaucoup non andi ko lu malade garaaw 3 heures du matin damay woo ay médecins ñu andi ko su ma yéexee ñoom ñu taal seen oto jëli ko merci beaucoup mes médecins merci beaucoup Ziguinchor merci beaucoup gis naa seen soutien yéen nag diaspora bi yéen a ci des de j'ai 50 jeunes filles mères am na ñaar ñu si yokku te ku nekk 25000 laa lay jox par mois te damay voté waat ñoom ñëpp foog ñu jàngiwaat ñii Goudomp lañ jógee ndekete ñii Podor man maa ngi doog a comprendre secret yooyu moo tax temps yi damay toog di xool sama bébé rek di jooy foog ma bébé woo ñëpp ndax âge bi ba pare dama njabootee ndaw dama teel a am njaboot dama tàmm nekk ak ay xale j'aime trop les enfants diaspora foog ngeen jàppale ma si barki sëñ Touba projet bi pour ma couvrir xale Casamance occupé leen foog ñëpp jàpp si jàppale leen ma ci projet bi li laay war a suli def nañu ba def ko ONG amal nañ ko cité lépp ngir yàlla foog ngeen jàppale ma ci jeune fille mère yi ma mun leen occuper avec le temps booy du ñu talati góor di leen nax ba pare du ñu xam ku leen ëmbal parce que ñëppay bañ jour nawetaan bii la papa bii la bii jawa Jakarta bi dégguñu sax wolof mais merde gars yi jàppale leen ma sama programme bii ma gérer xale yu jigéen yii commencé na ñaaw xale yeeg seen i ndaya tolloo bébé bu am 0 ans moo ko seen i ndaya tolloo moment bi sama soxna commerce bi mu doon def dafay obligé arrêté ko toog di toppatoo laat couche doo comprendre kenn du wax lépp jàppaleen si combat bi ci 0 sama numéro bi waay man envoyé leen booy yi rek man na booy yi di am lu ñuy suturloo couche yi kii ku am loo yónnee man soo ma ko andilee fii Paris fii si 07 58 17 95 96 man ku ma andil sama conteneur yi ci laa koy def ku andi bagage dama koy jël yónnee booy li laay war a suuli gars yi foog ñu jàpp ci combat bi man booy yi ñuy coucher ay sagarak yooyu gëwuma ko damay jënd couche jox booy yi lu ma jaral ma ko yéen fii seen doom yi yéen ñëpp couche ngeen di defaral seen doom yi fële xale yi ay sagar lañ leen di coucher yenn xale yi noonu lañ leen di bàyyi ñuy poup de gauche à droite parce que gars mère bi foog mu lijjanti lu mu coob yaayam elle est très jeune saa yi day dajee ko foo yi yaay bu am 11 ans am na droit foo yi ji dëgg ma mosama suba nag màggal géej yëpp carabine na dama daan ren di xar Ziguinchor mais bi pas taluma ko ndax sama ñaari bébé yi doog a accouché na si ñëpp jàpp fin du mois bi ñëw na ba pare 25000 par bopp yi na si ñëpp jàpp li laay war a suuli na si ñëpp jàpp ci 07 58 17 95 96 site bi dinaa ko publier waat sama page bi na si ñëpp jàpp non day baax booy billaay sama booy Ziguinchor yi man ça me prend à cœur billaay bi mu dalee sama doom ba tey heureusement ba mu fa nekkee ba tey depuis 2007 maa ngi jël xale yi di leen évacuer bi ma ñëwee kaa fii sama ñaari oto dem leen ko jox comme ambulance maye
heureusement jaayuma samay oto heureusement jaayuma ko heureusement nit looy def da nga koy xam far mu dal si sama kër nag man sama doom ma réussir mu dem jàngi école accouché mois d'août dem jàng ji mois d'octobre doomu jàmbur yi ku si xasa accouché sa jàng yàqu dootu fi amee déwén boo yi yëpp dinaa reyanteeg iya dem ba dëkk yi ñu nekk dem jëli ji certificat de scolarité ñëw inscrire leen école xale yi dañuy réussir seen adduna mu leen di neex ñoom dañuy réussir mu leen di naqari dañuy réussir seen adduna ñëpp a yem ci adduna amul Casamance nga dëkk tes parents sont diminués waroo nekk déedéet ñëppay réussir si adduna elles doivent réussir te billahi je prends la responsabilité su may sànq sama njaboot dama koy def mais les enfants là dañuy réussir au même titre que mes enfants jëmmi sëñ Bamba dinañ réussir au même titre que mes enfants man li ma yéene xale yëpp laa yéene sama njaboot je m'en fous ci kuy tekki ëllëg na ku nekk tekki ngi njëriñ sa njaboot njëriñ sa bopp loolu laa gëm basuma mbare ngeen baar ma tey ci live bi dëgër na mais saa yi noonu lay demee si la bokk